yow aussi ñom ak nasrani xam mandarga yoyu nga xamne bu dikke yonent bi mujj ci yonent yi te gën ci mag dana ñew ñu diko top alquran gi di wax ci suratul jinni inna kunna naqru minha maqa'id lis-sam'i faman yastami' yajid lahu shihaban rashidan wa inna la nadri ashra nuridu biman fil ardi amara bihim rabbuhum rashidan shaytan yi nga xamne sun borom dafa leena mayon katan am ngeen shaytané luy soppi ko la lu am katanu taxu la joge ci beub jëm ci beub ci digënté mu gaaw lu am man manu dugg fo xamne lepp luy yaram mënu fa dugg la ñu daan naaw dem ci gox asaman yi di deglu ndé yi nga xamne mom la malaika yi di deeyante di waxtaan yi ñu daan waxtaan di ñew diko wax kuhani ay façon nit lañu yo xamne suñu borom daf lay bindé won xam ngeen doom adam ni ko yalla bindé bu bind bi maté mel na wara mel du gis jinné mukk ndax bind bi ki ray la digënté mak jinné waye amna luy manki ci nit ki lo xamne day tax mu am porox ndol bu sétané mëna jaar ba mëna wax ak mom kuhani yoyu ñi ci gënon na siiw muy shaqan mar ak satih nit loon ko xamne daf melni amul benn yax dañ ko daan taxagn diko déplacer bo ma san am lo xalaat taxamuloko ba ñew day yëngal bop bi rek tambalé wax ñom ko xani yoy dañu amon seen façon wax yu wuté waxinu nit ñi ay asja'a daan doon shuqan mar mom genn walu nit la woon dañ gis ne nit dana tawat sax jëlé ci manki go xamne day tax mu meuna gis jinné wala mu meuna jëflenté ak mom wala jinné ci bopum meuna jëflenté ak mom donte mom du meuna jëflenté ak jinné ji du ko gis itam ko xani yi nga xamne dafa amone jamono yu ñuy bari ndax bëpp jamono bo xamne ab yonent gi ñew ñi nga xamé né courant intensité bi buñ ko yokké ba yok ko ku ci branché lo xamne amul bobu intensité day lak jinné yoyu jamono yo xamé né leer yi yonent yoyu di ñew bu wax nañ leen buñ jëgé ci fañu mënon ak ci asaman yi agatuñu fa dañuy delu ci diwut fuñu laqku ci nit ñi lañ koy sepp ñi ñi lekkol kep nit ko xamne gis nañu ne am nga rox dolu doye di ñu jaxaso ak yow di la xamal li nga xamne mom lañ dañ sacc ci ndé yoyu la bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam de ñew nak leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam ni daan jox ay malaika ay jum yo xamne dañ ko daan lekke shaytan yi nga xamne dañu daan deglu jum yoy mangal day ñi ci amone ci la yahud yoyu bokkar mom jamono ak nasrani jele won tekkal bi ñeuk ci ne yonent bi dana jiddu ci jamono yi kon yahud yoyu ak nasrani xamone nañu dikku yonent bi waye du mom ñom rek aminata bint wahab mi nga xamni moy yaayam bim ko ëmbé xamone nako ndax ay bes gu nek wër wu nek ay malaika da nañ ko feñu diko xamel daraaje ki nek ci biram diko watandiku lo yahud yi nga xamne dañu daan seenu yorant bi bok ci seen xet te bok ci nga xamne seenu kañaan day leen yobbi ci fas ko yene sakal ko xet ni ko ñuko daan waxe sante mu sori lepp lu sellu baña lek lu lewul baña tok fu labul baña mur yaramam wepp non lañ ko daan digele itam wotaniku yahudi ak nasrani ndax danañu xam domam ji ne moy ki ñuy seenu te bokul ci seen giir te du leen neex te dañ ko jema sakal pexe ñu ñepp kon xamoon nañu ak dikkam bi mu gane aduna kawte fi nga xamne ulama yu bind nañ ko yépp yag nañ ko waxtane ci iwanu kisra bi faq
toro yu majusi daan jaamu taal diko gisse jaamu yalla mu am ay jinni ak musula fay safara way fay te ken xamul lu ko fay sorori ci yuwan kisra faq ngir leeru yaronte bi sallallahu alayhi wasallam te ken xamul lu ko faq do manami di seen gis bu sori bo xamni musula am aminatu ci bopam di seen basra digënté bo xamné doxub ay wër la asman ci malaika yi ubbi bunti yi di ndokalenté gën li koleñ yi ak ciuraay yi di sabbal sun borom di sant ngir maggu li xew ci guddii gogo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam gane aduna waxtaan nañ bataay dimuy gone nimu daan gaawa magge niko suñu borom wotale ak nit ñi mag go xamne xale war na ko mag ci at mu mag ko ci ñetti weer amon itam gis ak deg ak xel mo xamne nit ñi amuñu ko won xale yi daan andal meluñu won ni mom nga xamne nitu xam xam ko ma sa gis dang ko xol lu yagg ndax keman goy gis ci mom ko defé mbokk yi daan lañ ko neub ko labbi ko daan set diko wër ngir bëgg ko gis ndax xam nañ ne mandar gay tektal na yonent bobu judduna waye xamaguñu fu mu nek nonu nga xam non la yalla defoon mu amé ko xel mu leer ak gis bu leer am kattan am ciawarte am ngor nek itam nit ku wër ko xamne du wax mukk lu amul du def lu mu waru la def ngen ni yaay baye mom bimu daxan gane aduna li fi joge moy abdullah yaayam itam bimu amé jiroom ben at la yaayam nelaw abu talib bi nga xamne moy jur ba abdul muttalib mi jur bayam yar ko mom itam bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam amé jiroom ñetti at la faatu abu talib mi nga xamne mo bayam bok lay ak baye yar ko amé ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu jekke ba nga xamne amna fanweri at ak juroom mu atte arabiy ak l'islam atte bo xamne bu yemon ñepp la modi kaaba gi yonta allah ibrahim alayhi salatu wassalam moko tabaxoon mok ismaila xam ngeen ne ismaila hajira ko jur ibrahima abraniya la manam hebreu naka nonu ismaila mi nga xamne itam hajira ko jur mom itam dana waxi wa misra niki wa qibti copte la nga dana wax syriac ba bi nga xamé né yobbu nañ mok yaayam ci all bobu nga xamné fa lañ mujjé tabax kaaba ga ta bobu dara neeku fa bi ibrahima ñëwé sét ci ko ñaari yoon bi mu ñëwé yoon mi nga xamé né ci lañu doon tabaxé kaaba gi déggënté wuñu ay wax ndax ci abraham lay wax ci syrian lay wax ismaïla mom ci bopam biñ ko indé fofu mok yaayam xéet jiri arab yi fa fekk muy jurhum ñi ngi bok ci al arabul ba'ida ndax ñetti xéeti arab am al arabul ariba wal arabul musta'riba ak al arabul ba'ida al arabul musta'riba nak moy ñi nga xamne nekku ñu won arab seeni mam nekku ñu arab ñu jaxaso ak arab yi ba deggatu ñu luddul arab nga xamne arab lañu wax ismaïla momu moy seen mam ismaïla nak momu kon moy mami yahudi moy mami itam wa makka ndax ismaïla ibrahim mi ko jur moo jur ishaq jir yaquba te yaquba mooy israil ismaïla moomu itam nga xam ne mooy maami arab yi bi nga xamee ne gimmee na foofu makka nekk te jamono booba dara nekku fa moo feeñal itam teen boobu ñuy wax sam-sam bañ fa ñëwee tumuranke amuñu dox amuñu luñu lekk amuñu dara te suñ borom ci yërmandeem wan leen lool kaaba boobu nag moom seti ismaïla yooyu ñoo séddoo woon cër yi nga xam ne ñooy wattu kaaba gi diggante ñiy aj si ñi leen di toggal ñi amee ndox mi
ñi amé kaaba gi ci bopam diko sétal difa def ciuraay yépp ñepp bok ci giir quraishin gogo kon xam ngeen arab yi amuñu won bour ay tribu lañu defoon tribu lay ben bu ci nek da nga daan mujjenté ak sa morom bëggul mu ëpp la teranga wala mu ëpp la ndam wala mu ëpp la tour ba bi nga xamé né kaaba gi rap na bañ diko tabaxat al hajar la sot wooy ja nek biñ ko wacce ba defar tabax ba nopi war ko delo wat place am genn giir ci giiri arab yi nanguwul ñu tan waajo xamne bokul ci sa giir mu yëkëti doj woowu ñuy wax al hajar la sot tek place am ndax puugarele doon di teranga bo xamne ku ko am da ngay damu ci kaw ñi ci dess arab yi xëccio ko ba xawa xex ñu dem ba yalla dimbali len ñu ne legi nañu saxal ben atté ku ñëk geenné ci buntu bi rek mo jox la atté bi lo wax nu ngi ci muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëk geenné ci buntu bobu ñu ñom ñëpp nak ñu and né jubo nañ ci ki nga xamné aduna bëpp daf ko wolu bañ tuddé ko al amin moy ku ñu wolu ki fekk nak biñ ko daatan tuddé al amin sun borom ko ñëk tuddé ci asaman jam yoyu sok ko tuddé ci suuf ci donte xamuñu ko gëmaguñ ko it ken yonegu ko ba mu dikke itam ci xelam momu mu daldi laaj malan ni tek malan mi mu fat al hajar la swat tek ci daldi wo ci giiri arab yeb gën giir bu ci nek mu fat ci nit mu ñew japp aw laf ci malan mi ñu yëkëti ko bam tollok guddaayu fañu wara tek xeer wi mu fat ko ci loxom tek ci ñepp daldi bekk xeer bi waron am seen digënte ak xëccoo bi dañ muñ nga xamne melo nga xamne mom la waxon non mel num gëna mag muy gëna mat mu dem nak ba liñuy wax xetu suñu borom diko xéñ ko da xam ngeen yonent mom du am kiray waxtu wu juddo digënté mak borom dara du ci dess dara du nek ci digënté mak borom lo xamne dana dox digënté bi day melne ko am fathu al akbar bi gëna mat lolou nak bu feccenté ne nit ki am na ko te ken yonegu ko amagul sen bo xamne sen ki kon ci ne mun do ko baña gis yi mu nam lan la boromam rek mu xamne nit ñi dañuy dox digeunte ak boromam ndax dañuy wax ak mom di jëfleenté ak mom mu amon nak aaday bu wër koor ñëwé te boba tambalé buñu woor ko mud yobalam dem ba ci ben khunt buñuy wax gharu hira mu daan fa nek di jam borom ak di khalat ulama yi wote nañ ci nan la daan jam borom ndax bobu julliten faratalé guko alquran itam waccagul nan la daan jam boromam way li wax tafakkur bok na ci li ci eppon doole moy tok di khalat sun borom di khalat magam gi ak tabem gi ak yermandem ju bari ji ak katanam gi ak namelam nga xamne ken xamul lu mu doon mu adawo di wet ci bir bobu nga xamne ken du fa nek lu dul mom saxoko saxoko waxtu wo xamne ne joge na ci bir ba bu ñewé ci dekk bi lay jubal ci kaaba ga fa lay ñëk jaar bu démé wër kaaba gi ba nopi ñi na daana julli ñaar rakka nga xam ngeen ne julli biñ ko daatan faratal itam amna nuñ daan julle ñoo xamne yeneen yonent yi jitt won ñoko fi indi am benn jamono benn bis sallallahu alayhi wasallam nek ci gharu hira di jaamu suñu borom ba gëmentu nelaw bi mu nelawé nak gënt la ko ñëk dikké mu gënt gis jibril alayhi salatu wassalam jibril yor téré ne ko jangal ñu ko man kat janguma mënuma jang mu japp ko ñett ko xoj ko ba mu japp ne dere ka ci teggu mu bayiko ne ko jangal mu ni mënuma jang mu delu ko faat ñettati ko ba mu xejeti nonu ba defé ne day dé mu bayiko ba muy ñett yoon mu ne ko iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq suratul alaq yoy ñëk wacc ci alquran kérok la ay yoy wacc ni ko waxe nak neena mu melne dañu lolu mu don wax dañ ko bind ci sama xol
nena dal ni teret yow dal di xol sen jibril mu ferek lay ci asab digeunte asman ak souf nena ma xol ko batam melaw yi rek lu nek lu yeme ma gessu genen wet gi ngir bañ ko gisati na dajji ci mom mo wolbeuti ko genen wet gis ko fuma wolbeuti ko rek gis ko mu tital ko mu dal di genn ci xuntu mi di wacc nak ci doj wi di bartaliku jibril yekati batam ni ko muhammad man may jibril sun borom ma yennu ci yow ya yonentou xet wi yow la yonni ci jam ni dal di dem